non neexul ba neexul mais Dip borom jom la quoi non bu dee ko am jom bu ñu lay critiquer parfois nga jël critique yi isaan fil mu servir la quoi maanaam seen dina métti nag si bés bi mais fa lay métti fi ma ko teg mooy maanaam tey jii Dip tey jii Sénégal quoi rappeurs yi gars yi baal ma de mais Dip moo leen daaxal laay foofu nii quoi isaan fil mooy li ma waxoon rek bu dee wàllu spectacle Ngaaka il est le meilleur quoi parce que Ngaaka il ne lésine pas sur les moyens quoi pour des spectacles bu neex chorégraphe beeg yooyu quoi Dip looloo ko dese rek mais maanaam bu dee wàllu presté jël mic ba dóor live nii quoi texte bi ni nga dóoroon nga ñëw live bi joxe ko Dip da ko def te xam naa loolu yëpp li ko def mooy lan maanaam bu njëkkoon nga naan non Dip day dóor day fàtte texte loolu xam naa da ko métti mais léegi da koy jox xoolal léegi lu muy presté boo ko la gars yi sax parce que bëri ñuy dóor bi si yàgg toog arrêt xool son bi mu ñëwaat dogaat ñu yeggale mais Dip bu commencé jéeral enchaînement yu neex lay def te son yu métti nag yoo xam ne boo ko paree da ngay dem xiixat laqatu naan ndox mais moom da koy dóor mu ne tey ji maanaam day contact lu bëri day répété lu bëri parce que li lu leen waxoon repetition is father of learning su nekk Weezy nga ni mun ne repetition is father of learning maanaam booy répété doo gaaw a fàtte te olof da ne loo miin yàpp ko isaan fi man répété dafa baax mais ni nga bëggee def ay concert bëgg jouer say son te parfois sa doo dóor rappeurs yu njëkk yi loolu lañu daan def rappeurs yu njëkk yi bëgg soon ñu aay ni loolu la parce que ñaan tëju si benn néeg répété 3 heures ba 5 heures wala 19 heures ba 23 heures waaye bu ñu ñëwee day yomb quoi mais rappeurs léegi moom rappeurs léegi moom dañu bëgg lu yomb quoi duñu répété duñu def dara moo tax ci seen prestation sa lamb rek ñuy dóor ba si yàgg affaire ñu taxaw ñëwaat nii naka saa la jëlaat on sait mais Dip day ñëw non stop lu mu téye dóor ko dem si DJ bi def nii benn affaire yoonu quoi boy ma congratulation shout out to Dip Doundou Guiss vraiment lii la critique da nga koy jël positivement bañ a def gars yi noonu voilà lenn rek ngay yokk nag mooy décor beeg yooyu quoi gars yi di ñëw ànd ak booy jox booy employé jël booy waaw ñu ay chorégraphie di kii loolu rek boo ko defee xoolal Sénégal kenn dootul égaliser foofu rek la Ngaaka mu ne Ngaaka day ñëw moom indi booy gàddu ay lampe torche foofu moom Ngaaka moo fa mën quoi mais bu dee wàllu dóoni rek fàttoo texte yi joxe nii chaleur bi public bi di gis hit bi nii non shout out to my brother